solo bu baax a baax ñu bëggoon xam lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Légende TV. mooy tàggatoo yéen tàggatoo bu dal tàggatoo la da ngeen maa fekk ci biir kër gi waaye yéen it da ngeen a nekk ci biir kër gi parce que site bi à chaque fois dama koy suivre parce que dañu naan booy waleyaani sa dëkk tegul te lii nii daa bokk ci loo xam ne daan naa ko doon xalaat wala pourquoi Légende TV kon nag bu ñu demee ba télé bi mu soxaleku nekk doomu Ngoundiane dama ciy sawar te ngeen xam ne bés ni ki tey nag lépp lu ñuy yëgleeti Légende TV la koy nii suñu mbaam su réeree c'est Légende TV la ñuy woo pour mu yëgle ko. mbaa xam nga su boobaa day feeñ. moo tax ma ñëw foofu parce que dañu naan domp ci sot la bokk. domp ci sot la bokk. kon faw ñu jàpp ci jéem a liggéey ak Légende TV pour Ngoundiane jëm ca kanam waaye pour ñu jëm ca kanam it. kon instant bi yéen pare ngeen pour liggéey ak ñi nga xamante ne ñooy waa Légende TV. non loolu ñu ngi ciy waxtaan mag président ñu ngi ciy waxtaan parce que it pourquoi pas bu ñu xewle woon dañu doon woo ay Sen 24 TV te mais boobu site bi tijjeegul mais pourquoi pas waa Ngoundiane ubbi site bu bees ñuy tegg dara te waa site bi duñu ñëw Légende TV loolu moom désormais moom na ngeen xam ne bés ni ki tey bépp événement bu ñu organisé te bu dee réunion se Légende TV day teew bu neexee suñu borom bés ni ki tey dañoo bëgg a nekk ay partenariat pour liggéey daal pour Ngoundiane jëm ca kanam. macha allah am na solo yal na yàlla mottali mbébét bi ñu bëggoon xam ndax monsieur le maire Mbaye Dione mi ngi leen di jàppale bu baax a baax ci liggéey bi. waaw monsieur le maire mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax bu ñu waxee dëgg te yàlla tax rek monsieur le maire mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax. naka la leen di jàppale def leen financé wala nan. monsieur le maire ci ñaari côté yëpp bépp événement bu ñuy organiser monsieur le maire day teew ñaari teew nag moo am day teew mais la muy def nag defalu ko en tant que association de Ngoundiane da koy defal en tant que doomu waa Ngoundiane mu ngi ñuy jàppale bu baax te saa yu ñu fuggee buntum mu ubbil ñu pour ñu dem ak lépp lu mu mën di doon saa yu ñu ubbee saa ñu fuggee buntu bi rek moom mu ubbil ñu ko wax dëgg jafewul suñu côté trop daal mu ngi ñuy jàppale mais nag dañuy naan nag fas nag lu mu daw teewul ñu lable ko waaye teewul lu mu ci jàpp na ci gën a jàpp parce que it waa Ngoundiane lay jàppale waa doomu Ngoundiane lay jàppale te ñun it amuñu fenn fu dul Ngoundiane te bëgg nañu li ñuy def fii àdduna dox ba fii li ëpp ni daal Ngoundiane dem ba am ay place yu bari nekkul ay place yoo xam ne da ngay ñëw pour di ñëw di yóbbu extérieur di jaay di ñëw feneen di jaay pourquoi pas ay industrie ñu man ko def ay atelier yu mag di ñëwal pourquoi pas bulu si nekk carrière bulu si élèves yi pourquoi pas muy dem fii ba au niveau de Thiès fii ba au niveau de Touba wala fii ba au niveau de Dakar te ay doomu Ngoundiane ubbi foofu benn instance bi nekk na loo xam ne dañ koy xeex ñoom Sekam ñoom Layis bu la si ñuy liggéey foofu nañ ko jox association tailleur de Ngoundiane ay doomu waa Ngoundiane te mën nañ ko defar te mën nañ ko def te lu am qualité lay doon it bëgg nañu à partir de 2023 2024 bëggatuñu benn bula jóge Ngoundiane di dem Thiès bëggatuñu benn tini jóge Ngoundiane di dem Thiès bëggatuñu ko parce que am na foofu benn association bu taxaw bu ñuy wax association tailleur de Ngoundiane te ay doomu Ngoundiane kese ñoo fi nekk kon bëggatuñu benn bula jóge Ngoundiane di dem Thiès bëggatuñu benn bula su étudiant di dem Thiès la ñu bëgg lépp lu waa Ngoundiane di soloote rek waa Ngoundiane ñëw ko ñëw ci xew yi ñëw ci élèves yi waaye ñëw ci waa tailleur bi waaye ñëw ci xam ne ñëpp la daal waa Ngoundiane daal kuy walyan daal sa teg moo tegu. maanaam daal consommé local ngeen woote li doomu Ngoundiane yi di defar doomu Ngoundiane yi di ko utiliser. waaw loolu la ñuy woote mais loolu la ñu bëgg mais loolu nag daa am ñi ciy jàpp muy waa doomu Ngoundiane ka nekk ci kaw nag booj bi ci suuf pourquoi ba xale yi ñi nga xam ne ñoom parce que ñoom Assane Sène ñoom Modou Ñing li ñuy sol yëpp waa doomu Ngoundiane ñoo ko war di ñëw parce que ñoom dañuy woote pour dañoo bëgg Ngoundiane di xëcc maire bi suñu jànq bu rafet bi ñoom ñëpp a bëgg ñoom ñëpp a ko bëgg di ko woote di ko ngoro kon nag dañuy jàppale xale yi nga xam ne dañoo ne ci suuf lépp lu way di solo waa doomu Ngoundiane ñoo ko war di ñëw pourquoi pas lu mën a nekk la lépp lu ñuy uti ci biti bu ñu xoolee ci biir dëkk bi fekk ko fa kon nag bu ñu dëkkee dañuy jàppalante waaye dañuy jàppoo waaye dañu xëcc jaloo parce que mbir mi yaatu wala ñun ñëpp xëj nañ ci waaye nañu xëcc jaloo nañuy waxtaan nañuy gindigat nañuy waxtaan parce que it bu ma jëmee ca kaw wala bu Ngoundiane jëmee ca kaw wala bu ñun ñëpp ñu demee ca kaw Ngoundiane rek mooy dem ca kaw te bu ñu sañoon bépp doomu Ngoundiane du some bu ñu sañoon képp ku dëpp Ngoundiane lépp looy liggéey rek à chaque fois nay gën a baax nay gën a yéeg nay gën a yaatu ba ñëpp xëj ci bu ñu sañoon daal doomu Ngoundiane daal ki ci some daal yal na bu mu fa am daal yal na bu mu fa am yal na ñëpp nag ci raay bi wala yal na ñëpp jàpp ci liggéey daal parce que xale it day liggéey xale it
du toog xale daal nay miti rek. liggéey daal moo wóor macha allah am na solo message bi am na solo bu baax a baax lan nga wax ñu fekk la fii ak xale yi ngeen di bokk liggéey bi naka lay demee ak ñoom. équipe bi moom xam naa da am ñoo xam ne see ñëwuñu mais équipe baa ngi nii ñu it ñëpp waa doomu Nguñaan la ñu nekk fii it wax dëgg fa di jàpp ci liggéey bi waaye di ñuy muñ di góorgóorlu kii ñu ngi koy wax Babacar Faye te ñu ngi koy wax Khady ñun ñëpp ñoo fi nekk di góorgóorlu ñun ñëpp ñu nekk doomu Nguñaan it di liggéey it pour atelier bi jëm ca kanam parce que il faut la ouvrir parce que fii dañ ko ubbi pour entreprise la entreprise boo xam ne it bépp doomu Nguñaan rek na nga xam ne sa wala ngi fi ci biir entreprise bi parce que it ñuy jaar fii bari na trop à bas boo fi jaaree ñu xamal la ni ngay def ba jàng métier ba boo mukkalee it nga mën a jaamu yàlla mën a topp sa liggéey pour jàppale say mbokk daal fii daal na nga xam ne daal entreprise la boo xam ne daal moo ngi ci xolu Médina bi ñu ngi liggéey it pour lépp daal ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax daal. voilà kontaan nañ ci yow bu baax a baax la macha allah waxtaan bi am na solo ñu ñaan yàlla yokk xéwal yi yokk kattan bi client yi yokk bu baax a baax liggéey bi gën a avant ñu fekk la fii Ngoundiane Couture ngay door waar naka lay demee fii liggéey bi ak tabaski bi. liggéey bi de ñu ngi ci moom di góorgóorlu di métti di muñ waaw ñu ngi ci bu baax a baax di sant suñu borom bu baax a baax wax dëgg bu ñu nekkee fii ba léegi moom amuñu benn problème fii moom te ñu ngi ci di góorgóorlu bu baax a baax di sant suñu borom. est-ce que liggéey bi yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax. waaw liggéey bi waaw ñu ngi gis suñu bopp bu baax boobu waaw ñu ngi sant yàlla bu baax moom waaw di sant sama patron mi bu baax a baax ku baax la moom. te wax dëgg moom may jàppale moom loolu moom maa ngi koy gis te bu ma ñëwee ba léegi atelier bii laa nekk waaw te maa ngi gis sama avancement quoi waaw loolu moom maa ngi koy sant bu baax a baax. macha allah am na solo ñu fekk la fii ni tey Ngoundiane Couture ngay door waar naka la liggéey bi di demee fii. liggéey bi moom métti na méttiwul moom méttee moom xamal ne waajtaayu événement la mais à part loolu moom méttiwul. naka ngeen di dundee ak seen patron. suñu patron bi moom macha allah moom amul benn problème xëy na nag patron yëpp bu ñu doon mel ni moom kon benn élément du sonn. nga nekk jigéen ma naw la trop ndax ambition bi nga am nii ñëw di door waar fii nii mu nekk métier bu noble tey jii nii lan ngay wax sa moromu jigéen ñi nga xamante ne dañuy bu ñu wàccee dañuy toog du ñu dem liggéey naan tailleur nangam lan ngay wax ñooñu noonu. xanaa ñu góorgóorlu rek ndax benn liggéey neexul rawatina liggéey boo xamante ne dangaa am sa métier bopp. am sa liberté bopp maanaam. am sa métier bopp. sa métier bopp waaw sa métier bopp dafa nekk lu am importance loo moomal sa bopp bokkul ak loo xamante ne tey jii moomoo ko. kon lan nga boo amoon tey message boo xam ne da nga koy ñaax suñu ñun sa moromu jigéen lan lay doon. lu dul ñu góorgóorlu rek dóor waar affaire mbindaan yooyu noonu amul benn sens daal parce que du métier parce que képp kuy jigéen rek mën nga ko di gérer am sa métier bopp moo gën loo gis daal ñu lay diriger di la jàppale ci loo ne parce que jigéen ci boppam dafa bëri bëgg-bëgg. te mënoo jël sa bëgg-bëgg yëpp basé ko ci kenn parfois il faut ngay débrouiller di jéemal sa bopp. macha allah Khadija kontaan naa ci loolu ñu ma liggéey boobu moo gën bi dem ci kër yi di liggéey ñu ñuy conditionné naan leen jaar bi amana sa li lay fay mënu satisfaire sa ay. fay naa la. te ñu fekk la fi Ngoundiane Couture nga ñëw jël sa ñaw lan nga ñuy wax. xanaa di préparer tabaski bi rek macha allah ñëw si sama mag sama doom baay ma yàgg ak moom lool wax dëgg fa yàlla plus de 6 ans maa ngi ak moom chaque événement ma ñëw te saa yu ma ñëwee nag du ma am lu ma neex rek laay am si moom macha allah waaw loolu de moom ma fi indi woon jël si sama ñaw pour préparer tabaski. depuis 6 ans mu lay ñawal chaque année boo ñëwee sa ñaw yi doo ci am benn lenn loola naqari daf lay ñawal du est-ce que dina faussé modèle. déedéet. parce que damay andi sama modèle bopp te tout le temps dama fiy ñëw di ko xool waaw wax dëgg fa yàlla daal macha allah saa yu ma ñëwee damay am mbégte rek alhamdulilah. macha allah am na solo ñan ngay wax sax est-ce que tey jii nii boo amoon benn message booy lancé tey jii nii ñi nga xamante ne ñoo nekk ay jigéen war a ñëw dóor waar comme Khadija Amady tey lan nga leen di wax. xanaa di leen encourager rek di woo ñëpp nga xamante ne liggéey moom y a pas de sot métier lu mu doon rek ñàkk jëriñu daal lañu wax rawatina ñun nga xamante ne. tundu musnaax bee la ñu jóge liggéey moo ñu fi andi kon kenn ku ne rek si li nga ne daal
nañ la sa ràññee liggéey tax laa jóg nga liggéey te yàlla rek tax xam ñi nga bàyyi sa ginnaaw kon kenn ku ne rek ci li nga nekk daal nang ci dem ba jeex nit ñi xàmmee la ko rawatina nag muy ñaw bi nga xamante ne événement bi moom teg nañ leen choc waaye nañ góorgóorlu rek ñun tam ñu jàppale leen bu baax a baax di teel a andi ñaw yi ñu ñuy ñawal même modèle ci li nga xamante ne loolu lañ bëgg si ñoom di leen jaajëfal bu baax a baax macha allah Ousmane moom zéro faute xanaa di ko ñaanal rek atelier bi dem ba nekk ay atelier wax dëgg fa yàlla loolu rek lañ koy ñaanal macha allah yéen tam di bég si yéen di am mbégte si yéen liggéey bi rafet na sell na yal na ngeen dem ba ñu leen di ràññee fépp di doon ay télé macha allah am nañ si yéen mbégte jërë ngeen jëf. macha allah soxna si wax ji am na solo yéen mbokk les gens internetu les gens li xamante ne ñooy waa Ngoundiane Couture dégg ngeen un peu partout liñ fi wax nekk ay jeunes yi nga xamante ne Ngoundiane lañ dëkk am bu baax a baax nangoo liggéey ñëw fii ni Médina 39 angle 22 di ji fi seen atelier di fi ñëw yu amul fenn xooñu numéro bi de maanaam ku la bëgg a jot ba numéro la lay jotee Ousmane ñi nga ku ma bëgg a jot da ngay woo Ngoundiane Couture 76 499 77 29 wala 77 242 47 41 loolu mooy numéro téléphone bi. dégg ngeen ko loolu mooy numéro bi ku ko ci woo rek di nga ko jot mu ñëwal la lu amul fenn macha allah am nañ kontaante bu baax a baax ñëwoon sekk ak yéen waxtaan bi lii la leen indi loon prochainement incha allah di leen wax ne bu leen fàtte di aimer di abonner ak di partager vidéo yi